waaw man nag dama demoon màggali ñibbisi noppalu ko démb tëdd bi ma tëddee jékki-jékki dégg xale bi yuuxoo bi mu yuuxoo ma tëb ci nelaw daw bi ma wàccee seen mu bokk yaram bi deret gi sangu ko pour man day wàccu ma jéggi sama doom bi ne papa moo ko rey papa moo ko jam ma dawaat yéeg pour bañ tamit mu jam ma daw ci laa dawee yéeg ci kaw balcon bi taxaw yuuxu pour nit ñi wala suñu ma daanu foofu ma daanu la après ma gis xale bi di kuule deret yu bare. salaamaaleykum dalee na jàmm beneen mbir mu tiis moo xew fële sa kër Mbaye Fall benn soxna wu tudd Khady Ndiaye lañ fa rey te ku ko rey nag nekkul kenn ku dul ku doon jéem a doxaan mbir mi mooy xew samedi ci kër Khady Ndiaye nag dekkoon seen kër moom kese ci papa ñëw seet si ko ñoom ñaar yuy toog daal di xàll ci biir waxtaan li am coow lu jug waa ji si la jëlee paaka daal di ko jam ginnaaw ba mu ko jamee nag papa dafa daal di dem mu bàyyi fa Khady Ndiaye nekk si situation bu doy waar. loolu ban heure la. ay 18 heures. ci yan anam la ko jamee dañoo nekkoon ci kër gi di coow. dégguma coow xale bu jigéen bi laa dégg mu yuuxu rek ma daw di wàcc gis deret ji moom mu daw ba ca mbedd ma deret yëpp wala foofu noonu. waaw loolu daal laa ci xam. boobu ana xale bu góor bi. sama doom bi gis na ko mu taxaw ci buntu bi moom nee na gis na ko mu taxaw xool gauche xool droite gisul kenn mu daal di jàdd koñ. ban relation la ñu amoon ñoom ñaar. waaw daan na ñëw ci kër gi nag mais man mosuma ko gis daan naa ko romb ci buntu kër gi mu toog daan na jëndal xale yi tamit chips bu ñëwee jëndal leen chips xale yi naan papa scooter la yore woon mais man xàmmee ma ko su ma gisoon mën mën la kii la su ma ko gisoon mën mën la kii ba comportement la xale bu góor bi amoon bu daan ñëw ci kër gi. mënuma la kii la dama ko daan romb ci buntu kër gi rek mu toog moo xale bu jigéen bi su ma rombee ne asalaamaaleykum dugg yéeg ci looloo ma jooyloo xadeeg xale yi benn la ñu wër moo leen a xam sax ay doom baay lañ comme ñu bokk ndey ak baay ku baax nag ku yaru ku bëgg ay rakkam uuf leen sama doom yi kenn nelawu ci yàlla xam na ko ñoom ñëpp sama nekk lañ fanaan kenn nelawul dëgg yàlla metti nañu lool dañoo bëgg nag justice def liggéeyam nag waaw parce que dafa metti xale boo xam ne ko fekk seen biir kër nga rey ko jéggi dem yomb na torop ñu ngi ñaan daal justice moom mu def liggéeyam parce que lii bu ko defee mu jàll ëllëg kay mën na ko def metti man dama daanu ñaari yoon dama xam ñaari yoon dama daanu parce que dafa metti paaka la ko jam ci saal man dama yaakaaroon ci ween bi mais da doon gis mel na raakol bi sotti deret gi sotti fii laa ko seen mu sukk mu def ni sukk après mu amoon appui jug man ki laa dawee yéeg ci kaw ci balcon ma seen ko muy dawaat ba daanu fële fu fa deewee ci kër gi la ko jamee man gis naa ko ci kër gi moom bi ma sëppoo fii mu yuuxoo sëpp naa ko tiim ko gis ko mu sëgg deret ji bari mu am appui jugaat dawaat génn deret ji di ko sang muy daw ak moom maa ngi yuuxu boobu bëgg nit ñi wala suñu parce que dama tiit mais dafa yomb ñëw fekk nit ki ba si biir këram rey ko dem juste na def liggéeyam fu mu mënti nekk ñu def li war ci moom parce que tamit xale bu toll ci jàng amagu sax 20 ans décembre lay am 20 ans nga ñëw rey ko jéggi dem dafa metti waaw dafa metti ndax mosul woon ñëw di leen kalaamee xale bu góor bi moom daal bëggoon na ko bàyyi moom li ma remarqué moom bëggoon na ko bàyyi parce que avant màggal ku jëmi yor na téléphone Khady yor ko ci kaw ma ne ko doo jox téléphone Khady mu ne ma papa koy woo nee na bu ko jël loolu moom dégg naa ko ci moom à part loolu xamaatuma ci leneen non dama hôpital ci mbedd bi fii la gaañu ñëpp di ko gis loolu dafa ñaaw tamit te aussi nañu xoolaat santé bi parce que nit ku gaañu 18 heures nga ñu gaañ la ñu ne kenn amul droit jël la ni ngay souffrir ba dee tamit loolu suñu mënoon nañ ci dimbali daal pour ñu dimbali ci dañoo yéex a ñëw moo nañ ko dimbali ñu sauvé ko mais nit koy souffrir ba xëy de ba dee dafa metti ay mbokk jël kii mënuñ ci dara metti na de metti na trop nakkat lañ fanaanoon moom lañ nar a yendoo dafa yomb ci ay seconde nga rey nit dem yow doo xam ni lu muy ndiru dafa yomb dafa metti dafa yomb waaw ñu koy def daal la leen dañoo war a def ku rey ñu rey la li yàlla waxoon tant que dindiwuñ ko defuñu ko duñu am jàmm parce que yàlla moo ko wax ku rey dañ la war a rey buñ ko doon def kenn dañu ne rey parce que boo xamee su ma defee li léema ci fekk doo rey parce que ku ne xam nga ne jël bakkan neexul sëñ bi dañu waxante dëgg justice na def liggéeyam ku rey nañ la rey peine de mort moo fi war a am ku rey ñu rey la parce que lii booba léegi ñëpp a ngi koy wax buñ ko deful duñu am jàmm suñu njaboot léegi yow boo toogee sa kër ñu rey la léegi yow fan ngay rëccee doo rëcc dafa metti de metti na trop lu dul bi muy sukuraat laa ko gis ma tiim ko muy sukuraat metti na kenn xamul leen dara ñoom wax dëgg yàlla amuñu xarit amuñu àndandoo lu dul jàngi kër gi amuñu xarit amuñu àndandoo ñoom doom bàyyi ñooy ànd ñooy demalante ñooy dikkalante vraiment ay xale yaru yooyu amuñu benn problème waaw amuñu benn jafe-jafe dëgg yàlla man de damaa génnoon rek jëndi garab bàyyi ko ci kër gi bi ma ñëwee rek laa toll ci koñ bi fekk mbooloo mi dëkkandoo yëpp taxaw loolu daal laa ci am fekk ma fi da maa ngi ko bàyyi ci salle bi ma ne ko maa ngi dem marché mun ma tëjal ma buntu bi damaa bëgg a nelaw waaye ma ñëwaatee gis suñu borom li mu dogal na moom kese ba mu ni ma tëjal ma buntu kër gi nekk ci woon ak kenn waaw moom de daan na fi ñëw waaye bu ma saana ñëw ci buntu kër gi lay toog jëndal xale yi ndaw yi chips bu ñibbi jotee mu ñibbi waaye mosu fee woon a dugg sax ci kër gi démb la ma sa dugg ci kër gi xanaa démb laa ko fi ma sa gis ci biir kër gi toog ci saal bi mosu ko fee ma xarit de wax na ko ba tàyyi bàyyi ma munu ko duma la bàyyi daan na ko bàyyi ma man sama jàng laa tal waaye mujj woo magam bee doon sëy Kër Masaar naan ko xarit bu ma ko bokkaalee du ma wuy su ma ko woowee du ma tontu daf maa bëgg bàyyi te man du ma ko bàyyi seen bu ne ko nag bu la nee bàyyi ma mu ne man sama jàng laa tal daal mënu ko duma la bàyyi naam boobu xëy na bàyyi bi neexu ko loolu xarit de musul wax dara lu dul bu wàccee jàngi ñëw tëdd ci kër mus sa def dara mus sa wax dara
waaw sa wax dara moom ci buntu kër gi rek la xale bi daan toog ak moom mosuñoo dugg ci biir kër buntu kër gi rek la ñuy toog ñoo xale yi ñëpp toog waaw comme ni ma def tey kay am naa ci mbette ndax fooguma ko woon waaw dama ko daan seetaan ay YouTube ma foogoon ni lii moom waaye dafa metti rek nga dundee ko comme yaay yooyu niñ ko daan dundee rek waaw yaay la yaay yëpp a yam comme ni ma ko daan seetaanee muy metti ma dund ko noonu rek xale bu yaru ku ma yërëm ak mu maa yërëm daan ma jàppale di ma dimbali waaw moo may dimbali ci lu ne bëgg jàng nag léppam avenir am yëpp boo xam ne yaay sama avenir mooy sama jàng rek lay wax waaw daal xanaa dem marché ni ko Xadi maa ngi dem tëjee mun noo tëjal ma buntu bi kees avenir ba xanaa bu ma ko mësaan imaginer bu jàngi ba wàcc bu ñëwee ni ma maam Faati ma ne ko waa Xadi mu dem toog waaw kese daawul wax dara pour respect ak moom dafa bëgg waay yu bëgg nit waaw ku bëgg nit daay jàmm ku ko gis sax daanaka yaa ko fekk ci biir kër du dem fenn ku ko gis dangaa tasee moom ci mbedd mi mu may jàppale fee may jaayee wala nga ñëw ci biir kër waaw xanaa di ko ñaanal suñu borom leeral bàmmeelam te xaare ko aljana mottalee ndawam ci aljana barke Sëriñ Tuubaa ren la war a def terminal kay amoon ci moom yaakaar nag waaw waaye looloo neex suñu borom moom bu soxlaa rek ngay ñàkk xanaa di leen ñaax rek ñu gën a bësanteeg seen xol te bañ a di fajee mer toujours fajee mer moo leen koy yóbbee waaw loolu rek la di gën a góorgóorlu rek Xadi de moom téléphone am daanaka TikTok moo ko intéressé ay photo ay fecc ay musique yooyu seetaan yooyu day ko neex waaye leneen moom daawuti dox amul soxla naagu gópp googu nag ndax xel mu dal bopp moo indi lii rek man ci parents yi lay jëkk nit bul bañ see doom sikk la boo ko defee li nga ko war a defal doom da nga koy jur di farata yàlla sunna Muhammad dundal ko boo pee nga faj muy jàngi ngay fay kooku boo gisee ci moom lu dalu sa xel war nga ko teel a taxaw teel ko ci génne parce que xale yi li ñuy def yëpp mooy yenn parents yi dañoo jéematul dara ci xale yi da ngay jur doom rek sànni soit nga yóbbu daara jëpp doo fa yónnee dara soit nga bàyyi xale bu tuut mu teel a bàyyi jàng mu day jàngi métier ak fekk ab bandi bu ndaw mu soppi xale saa su ne mees na ko soppi saa su nekk rek mees na ko soppi ku ci am doom say doom feek yaa ngi dund rek même bu ñu yoree doom sax delloo xam man dama bindoon noo xam ne ñu bari dañuy wax ne kii dafa raciste dafa compliqué sax dañ ma koy wax mais bañu ma loolu licence man di dugg sama kër naa xam nan la laaj leen samay doom a ngi ni sama kër gi ñee ngeen jàkkaarloo 22 heures ku ñëw da ngay fëgg daan naa ku ñëw boo soxlaa ñëw soxla ci kër gi nga nekk dëkkoo ci kër da ngay fëgg dañuy tëdd si fii laa leen di may ñu toog ba 23 heures yaa ngi dégg te 23 heures bu ma déggul ñëgut danaa lu ba téléphone ñu ngi def ci kër jàmm bëri non tegagu ko loxo mais mi ngi ci parce que li ma mujj a dégg mooy localisation yi ndënd bi ci guddi xale bu góor bi ngoon jam ñaan waaw loolu dégg naa ko déggoo ma ko nag ci police bu mujj bi déw ma woon ñi demoon bu ñëwee ñoo informé loolu police moom xam naa ni am naa yaakaar ni du yàgg dara dañ ko tegal parce que xale bi wax nañ ni am nañu mën a jot yaayam téléphone fii mbaaw nit nag boo xasee xam fu mu dëkk xam ku mu doon dootu jafe parce que démb bi mbir mi amee man bi may dooto kenn dem ne ab sappoor la oto papam laa dem fëgg ko ni ko dawal ñëw mu daal otom ñëw boo ma ñëw ko yóbbu ma fekk mu téye ko mais léeg-léeg rek mook beneen boobu léeg-léeg ñu nàkk yi kët ci kawam ma xam ne ñii lii seen liggéey la dëgër nañ kon suñ ci jooyee te xam ko rek am na lu xew même bu ñu ko xoolee da ngay xam ne rek am na lu xew joteguñ ci liñ ñu wax daal bu soobee yàlla suba incha allah dañ koy jële caaro yi yóbbu ko CTO def autopsie ba pare waaw foofu daal la ñëmagul ak ñun ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan yàlla seen liggéey yàlla na ko yàlla barkeel fanaanoog naqar ak tiis rek fanaanoog